ashura foog mu wax leen dara ci ashura tam xarit bés la boo xam ne bu rëy la ndax aadama ci lañ ko nangul tuub yonent yàlla noox ci la gaalam nga teer Moussa ci la labal Firawna tombeek bés bii kon loolu rëy na wante nag dara nekku ci sunna yi nuy def noonu bokk ci xam nga loolu xam-xam la nga xam ko cere yi nag yi yàpp yi xumbeen bi ak mbégte bi xaraam bokk ci lu tax juróom-ñeenti fan ci ashura ci la Maawiya Yazid ibnu Maawiya to neexal jabar ji Asan ji kuñ naan jaadata mu def tooke ca reeru tam xarit ba mu lekk ko dee ci guddi gi ñu yeewu suuli ko baqiya loolu taasu reer baa ngoog loolu boobu kenn war koo rey ashura muy fukkeel ba ci la ñu nax Ousseynou ba génnee ko Makka mu dem Irak ñu kar ko ci yoon wax ñi mu àndal rey ko rey ahlul bayteeg famille yonent bi ak ñi mu àndoon yëpp ñu faagagal leen ba dara desu ci lu may benn jigéen Zeynabu ku ndaw ak Ali bu ndaw boo xam ne dafa xaw a feebar mooy Zeynul Abidin kon loolu mooy bésab tey muy ashura ma jàpp nag ne ab julit bu gëm yàlla te gëm yonent bi gëm famille yonent bi waroo bég ci bés bi ñu faagaagal waa kër yonent bi kon du bésam mbégte wax naa ko ci rajo bi ay yu at mu nekk dama koy baamtu waxal leen lu mooy Karbala waaye nit ñi dañuy dëgër bopp te bëgg lu xumb waaye du mbégte du bés bu ñuy bég ñi sant sekk nag ak njóobeen yeeg jaween yeeg njaayeen yi ñoom dañuy occasionné pour neexal reer bi mais loolu amul benn solo li wóor daal mooy boo xamee li ci xew doo ko fàttaliku di ci bànneexu boo ci fàttaliku da ngay naqarlu ndax ci la ñuy rey Ousseynou ak famille yonent bi yëpp jeexal leen ci kaw suuf ba nga xam ne bésu fa mooy benn yenn bu jigéen Zeynabu ak Ali bu ndaw ñëpp ñu rey leen dagg boppi Ousseynou bi yenoo ko Bagdad yóbbu ko Damas Saam buñ ko yóbboo Damas jox ko Yazid ibn Muawiya mu dal di jël bopp bi foofu lañ ko suul guddi googu nag ci la Yazid décrété feet ak bànneex xale yi war fas yi berkelle yi baxla yi mbaam yi takk joolooli yi di sànni pétaar yi di bég naan famille yonent bi jeex na ci kaw loolu mooy reer bi fu mu teew benn ñaareel bi ku ne xam na ne loolu yëpp gannaaw yonent bi la gannaaw yonent bi gannaaw Babacar gannaaw Ousmane gannaaw Ali gannaaw Muawiya ba ci Yazid juróom-benni xalifa ci la màggal guddi googu ci ay reer ak ay xumbeen ci la xew parce que dañ doon bëggee waa famille yonent bi jeex na ci kaw suuf ñu suwaar mbaam yi nag di sànni pétaar yi ci guddi googu loolu nag borom xam-xam ak bindkat yi jamono wante ak buur boobu te ragal ko ñu bind ci naan lii baax na nangam feni kese lépp liñ ci digle amut lay benn xadis wéru ci lu may koor yonent bi daana ko woor te loolu moo jiitu xew-xew boobu dafa ñëw Madina fekk yahud yi di woor mu ne lu ngeen di woor ñu ne fukkeeli fan bii ci la Muusa labal Firawna ci baaru Xalsum bu dig delsee ñu màggal ko mu ne maa leen ci gën a ay ndax sama collègue yonent la kon may dama koy woor saaba yi ne ko fukkeel bi yahud yi dañ koy woor lu tax ñun ñu di ko woor mu ne bu déwénee ñu woor juróom-ñeenteel bi yàlla dogal déwén fekk fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu moo tax ñu ne la mébétoon muy taasia muy démb woor ko sunna la ndax mébét na ko tey jii woor ko sunna la ndax defoon na ko pas plus cere yeeg nag yi yëpp nu noonu la rek xam nga ñu ne ay ceddo lañ ay tuubeen lan lu